Khalifanyas Rambun Najam ye Mam Khalifanyas Rambun Najam ye Mam Khalifanyas Rambun Najam ye Mam Khalifanyas Rambun Najam ye Sheikh Tijani Sheikh Tijani Sheikh Tijani Inna rahmatika inna sama ramana tu izana hatika diri inna sama ramana tu izana hatika diri الحمد لله الذي قال في محكم تنزيله قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيدنا محمد سيد أهل الله وعلى آله وصحابته خيار الله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقاء الله حضرات الأجلاء باسم الخليفة شيخنا وحبيبنا خليفة الحاج محمد المشهور المسمى بشيخ أحمد التجاني وباسم الناطق باسم أسرة شيخ أحمد أبو بكر وجميع من حضروا مع الخليفة من أبناء الحاج عبد الله وأبناء خليفة الحاج محمد نحمد الله ونشكره ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونقول لكم كل عام وأنتم بألف خير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk julli di ñi téw fi nga xamné barab la ci barabu yonentu yalla muhammad bokk ci barabu sayyid ahmed tijani waye di barabu mam khalifatul hajj muhammad sahimi qalami dhahab ci turu ak ci ndigalu khalifat mam khalifa ñes muy cheikh ahmed tijani أطال الله بقاءه وأيده ونصره أكتروا بورتو بورلام أك مولم نيم اندال ني جوغي حضرة مام الحاج عبد الله نيس تي ديغنتي اي غور اك جيجين اي ماك اك نداو تي اي طالبي اي ني خامني فك نال لين في ياب مي لين ني واخ كل عام وانتم بخير يال نانكو تيوي ديوين waye ni ñaan nuyo bi nga xamne mo gën ci mbolem nuyo yi mo gën bonjour mo gënit good morning nuyo bobu mu ëmb yewi adina ak yewi al-akhirah te ku ko am rek soxla to dara
nuyo bobu yalla ñu ko yalla boole defal muy jamm yermane ak barke tabarakallahu ñew nañ juggé senegal ñew ci ad gambia nga xamné souf la so xamné ba sunu mawla jablay ness amé jafé jafé ak français yi souf si ñoko la ba mëna sam njabotam ak diiné ak tariqam yar len ci yar yonnti allah muhammad fi la ñëk lan maladu wasifa souf si le mamalaji di départé de makka 1890 waye souf si le mamalaji bayiko sa fas kallen ci sham djugé fa dem fas dajé fa ki nga xamé ni moy qutb samdani moy sayyidi ahmed tijani limam khalifa newon idha dhukira al mashayikh kana shayqi huwa ibn jala wa talla akanaya mu dem bané amna ci goru yalla yi nek ci bi tariqa bi buñu dundou de nañ kan lañuy dundou moy buñ faato rijalun fil hayati lahum mamatun bima sabaru wa aishuhum al manaya kon suf si suf la so xamne ken mu ko wax wala ken mata wax nga sen te waxo gambi mota khalifa bi bu ñëlé juggé ci hadara mamam hadara bayam and ak lepp lu mu am ndax and na ki nga xamne bayam moy taw mam khalifa tabarakallah sayyidil arab and ak ki nga xamne moy porte parole bayam nek deuxième khalifa mam khalifa alhaj babakar ahmed babakar tabarakallah waye and ak doomu mam ali ngess sayyidil muasim la fale ibrahima cham ak ki nga xamne tabarakallah moy sayyid abdallah waye andak wa keur bar haj ibrahim seigne abdallah ñe sa nga nele waye serigne amadou ma nga nele tabarakallah khalifa bi and nak ñebotu bopam ndax bu ñewé tawam ñew ka top ci taaba ñew ka ci topan ñew ay soxna ñew kon mon bayiwu dara ca lew nañu sen tabarakallah ahmed babakar and nak ñebotam yeb waye nu lañ andek ay talibé yo xamanteni ñew nañ and ak serigne bi ndax tuddu délégation bi ak tuddu sen tour taxu ñu juk li taxu juk moy li ñepp di deglu bëkka degg moy waxal leen ci goor ak yalla gogu walaw nuqtatayn donte ñaari point la moy kan moy ki nga xamne mom la mam cheikh omar waxon moy doy mam la jablay ñess ne khalifa ñess kep ko gis rek sa yaram haram na safara mu ne ko gis sa sop ko bo de aljana ga jëm ra'uhu la yadkhuluna an-nara in ramaqu bal yadkhuluna jannatin duna ikhraji waye cheikh islam wax ci mom bay ñess ne sama mag du teddi ji nga xamne tabarakallah hanuna sama khilafa ak bay gi waye tawna keur mama laaji ci xam xam ci ñub ci wilaya ci lijaba ci barke ci ñangu nangu ñu ne ko bindal mu ne fa wa asafa bi anna al imam muhammad khalifatuna man dhikruhu dahru mukhladu mu ne lo mana far far tur mam khalif mo ko far ci ko su be bu set ni qatru khalifa di jolli ñu nan khalifatul hashim muhammad nari ne moy borom khalifa xor da waye koku waxtane ko mom la talibe yi soxla ndax moy sedal sen xol di dalal sen xel di suxat sen ruh ngir lan ñu xamne and ak nitu yalla moy and ak yalla ndax yalla neena ya ayyuha alladhina amanu taqullah mune wa kunu ma'as sadiqin ey yeen ñi ragal yalla ey yeen ñi gëm yalla andale nak way deggu ñi té li deggu ñi kenn jitu ci mam khalifatul hashim muhammad mi nga xamé tabarakallah liko yalla defal liko yalla defal ci xam xam buñ ci duggol ngeen xamné ku melni mom amu ci xam xam waaw
mo taxawon ni nima mel ci yoonu yalla muhammad ci liko tag aw ma ci ñaarel waye nima mel ci sayyidi ahmad tijani liko tag aw ma ci ñaarel mune tax dama xamé bahru ahmadiyya ak bahru muhammadiyya te ñaari jey yu ñu niro bakku xamé wu ñaari jey yu mëno ci afé mam khalifa ne mudari'un bahra taha minhu muqtadibun مقارب الوصل متصل البليات له خفيف من الأوراد يوصل من قد لازم العهد حقا للفتوحات كن بليت قام قام أتي بقول أنت الله محمد ما قلف أو متي نعرل كم لي قرر نحن مم يرد الله محمد وكبر بقول بعنا ذا وعي بقول بقول ما كبر نحن بقول بلا بقى mo la yobou ci bour waye bo beugé bour bo watul ci balo la ngay dé ndax bour yegu na sax bëgg ngoko waye mam khalifa mom yurt yalla muhammad moko bëgg kéré bam juddo ñu tisli ci noppam bi tuddé ko muhammadur rasulullah bayam di abdallah yaayam di amina juddu bi su altiné né yurt bi altiné la juddu né ma ñu dundal yeen yurt bi lim génné adina ñu né ko altiné mu né man khalifatul hasim muhammad sama jëmmu ñi bis bi koy noppé gis moy bisu altiné bam juddo nak yurut yalla muhammad dafa ñew mama laaji ne ko amna doom tuddé na la ko mu ne ko jox mako mu jaar ci gannaaw jël man khalifa jox yurut yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam mu taf ko ci deñam xeexal ko lamiñam jangal ko xamal ko xam xam ak way ñeek ak way muju mu ne safahtuhu bi yamini fi musamaratin wa dammani dammatan sahab biha ilali mu waxal na safahtu bi yaminehi thumma hadathani wa dammani dammatan sahab biha ilali genn ba waxal na man khalifa budan nampu keur mama laaji bu yalwan ken ñewaya di yalwan di tuddu turu yalla di tuddu turu yunt yalla muhammad na la ilaha illallah muhammad rasulullah man khalifa day baye wenu wa di deglu ki tabbi yunt yalla muhammad bam nopi mu doora xexat wenu wa ñu ne ko lutax mu ne sopp yunt yalla muhammad moy sama jangoro waye sopp yunt yalla muhammad moy sama safara tabarakallah mam khalifa momu nga xamne dem na ba nari yem ko ci xam xam yem ko ci ñu xam nga seri nga am xam xam te du jub ke mbir mi nu mana jang jub la motax sax yalla mu ne bu len ma la yalla sax ma jox len xam xam wa taqullaha wa ya'lamukum allah in taqullaha yaj'al lakum furqana kon mbir mi du mana jang fexé ba li nga jang jëfé ko dañ ne day képp ku jang te jëfé wo mi ngi melni ci sondel buy nital tay lak bopam atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al kitaba afala taqilun tabarakallah mam khalifa mom nak ñu gim amé won du ñu na juroom ñett fukki at yo xamné bo jëlé par seconde par minute par une heure de temps par 24 heures par semaine par wèr par at amu lenn lu ci pet lepp da ka def ci sopp yoonu yalla muhammad ak sopp sayyid ahmad tidiane ci liggéey leen ndax dem na ba nga xamné ci jamono fiire moy waxtu yoonu yalla muhammad lu wèr joxé na 1914 mam khalifa tadu ne da na liggey téré bo xamné ni sétu di woné jëmmé ki sétu ba nga xamné lepp lu nekk ci mom sétu bi wala sa bop mo né da na liggey téré bu melné lu ci yonté yalla muhammad bokku bëgg gis lu yalla muhammad jangal mi atu safa ba yonté bi sosogu jaale bu nashu jaabam soso yalla jaarale ko ci bay ak yaay mu genn fofu yaru ci quraish ba am 40 ans ñu yoni ko makka bañ yalla ne ko wa anzir ashiratika al aqrabin be yoni yalla muhammad gaday dem medina commencé xare yi ci badar ba xare bu muju muy xare tabu mom lañ tuddé jaysul usra bo demé ci sotu toba ma ngay wax ndaysan fi sa'ati al usrati من بعد ما كاد تزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم ليتوبوا إنه بهم رؤوف رحيم
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم ويقرب مجيب يلدي على محمد قلي من قلف بايرك وطبك طبك بن فيبر نيات بس لفيبر بن بس لجن أدنى بن بس لنكرة لتحن يكارة كان لي سامو خلافه دي يوييب اك بن كوره دي كان مومو سبا ميربا خليفه الحاج محمد ديف كو تي يونتي الله محمد صلى الله عليه وسلم من ثم رش القبر الشريف بلال بذنوب لها ومنه فداء كون موتاخ مقام لي نوتو بي تودي كو ميرات الصفا لول مي فيري موي سيتو بو سيل خاغا سيتو بو تيلي مي بو سي سيتو wa ni nga mel du la koy nil ndax motax ñu fonku setu yi ak retéléviseur yi pour nga gis mam khalifa ne ku bëgg xam yu te Allah muhammad jaru ngay son khalifa la len téré bo xamne rot no la way ñëk ak way mu mënu ka indi té nak li gëna doy wa dafa gatt té buntu bi jurom ñi ñu né jurom ñaar fukk buntu la ñi né dédé jurom bénn fukk buntu ak ñatt mu dund ak yonte Allah muhammad sallallahu alayhi wasallam ah mu def ko ci bahru bi gëna jafé bu do nga da bëgg lu yomb day dem jël bahru basit deng bu do né da bëgg lu yomb day jël bahru basit bahru basit mo gëna yomb ndax da sakkan man nga ci wax lo bëgga wax te bay bi du jeex te moy مستفعل فاعل مستفعل فاعل لو ما بحر بسيط دنج بودي بحر قفير نك دا فا غات تي دا فا ام لوم نانغو اك لوم نانغو بسيط دا نك لم غنا ليكو راجاس غني نانغو باريو راجاس موم موي حمار الشهرة مولاي موي كدي كو جوغ رك موم لاي جيل راجاس دا فا نيه mom nanguna mustafilun ñet yoll rek mustafilun deng lo ngi am ñu ko ngi am de xam na ci biir dama rajas nanguna mutafilun dindi singi rajas nanguna musta'ilun rajas nanguna yeb deng waaye bude bahru qafif moy fa'ilatun mustaf'ilun fa'ilatun ata jafé fa'ilatun mustaf'ilun fa'ilatun te fa'ilatun gi bok nak fa'ilatun gi xamni ni watadu majmu' la ndax watadi ñaar la watadu mafruq ak watadu majmu' watadu mafruq moy dagay mas sukon mas digeunte ñaari mas kay sukon da cey dox bude matal watatu majmo boba dagay mas mas door sukon bo xone gisoo anta da nga mas sukon mas anta lol moy fa'i latun anta lil kaw muy fa'ilatun deng ni bahjatun mustaf'ilun wa baha'un fa'ilatun muy bahru bu jafé nga xamné do gis ku ci taggu yonti Allah Muhammad ci bobé bahru da ngay jël basir rek basir mom yomuna mustaf'ilun fa'ilatun mustaf'ilun deng rek fa'ilatun mustaf'ilun waye bu xafif bi lu jafé mam khalifa way ci yonti Allah Muhammad tambaliko ne antalil kawni bahjatun wa baha'u bay bob rek doyna jankati ñukoy sharha diko sharha diko sharha jël mbolen garab def ko khalifa jël geejgi def ko da diko sharha du geex ci ben satru bobu antalil kawni bahjatun wa baha'u doyna deng alquran ne na qul law kana al-bahru midadan لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا
wala wanna ma fil ardi min shajarati al-aqlam wal bahr yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah kon nak ma nafidat kalimatullah bokku na ci wayu mam khalifa yi ndax wayam yi du meuna jang ilham ilahi la yim yenki wala di yalla moy bokku yoonte bi tafe ci denna xeexal ko lambiñam la ko roof xam xama way ñeeka way muju li yoonte bi di waxe hadith am nga yoonte bi waxe hadith yoonte bi sax lolu bi mana necessité la manuka ñaka wax lolu ma tuddé ad-daruriya ilmu daruri ni yoonte bi yalla di wacce ci mo al-qur'an mu wax ko manuka ñaka def bo xamul ilmu daruri mi ngi melni ki yow mi xor xol li ngay xor couleur bu vert la bu konku la xam nga lool mëno ko ñakk xam bokoy xor xam nga bu re nopp bo diggé kaddu xam kaddu goor wala jigen gu sew la wala gu diggi gu neex wala gu nakari loolal la mom du xam xam yalla la ko xamal for force mi ngi mëni loy laal yit ne dafa sedd wala dafa tang yalla loolu lañ tuddé ak mu daruri dégg motax borom mursyid mu nan wajaizan ma qabila al-amrayn sin li daruri wa nazari kullu qusin deng kon ma khalifa wayimi du lo xamne li da koy xamal ne manuka ñak wax da ran tok boy guddi ndaysan mbir bi dikel ko muna dibal len ma suuf ba cheikh ni dima degg xamne limay wax dibal len ma suuf jigen ñi dem ci mbeddi mi tibu suuf lay ko bam set ñu sutt ko ci neeg bi muy bind ak ko gojem bi dafa goje won nak waaw mo bind ko diko bind bam jeex ñu ut ay bol depp ko bu ba sété mu na ana ibrahima mu ñaw mu ne ko xolal lolu soti ko bu ko defé lepp lo xamanteni mo xamu ko ci rek mam khalifa xamal ko ko lolu la woy diko woy ba woy luma juroom ben djuni am yaq yoti allah muhammad def ñetti djuni ci seydi ahmad tijani boko bolé waxuma nak talif yi reel talif yi xamé ni ñeuk buy feñ bu talifé mamadji gas ko sul bu talifé woy ko woy rek mamadji gas ko sul ben bis mu ne ko ah bay man dama gis dé fekk ñeuk lolu dafa talif ñu né jabat faaram ah mam al aidi gisuko deg ko rek ñu wax ne khalifa talif na wa jabat qifaran bi adan la anisa biha salma ilayya wa duni bahru ahwali baqat tajubu al faya fi la dalil laha illa lahi bashtiyaqin harruhu sabi gambaran lakin qalbi li hubb al mustafa abadan qad mala an hubb dhat al jalli wal khali fala waxine dum fi mahabbatihi إن رمت من رشد أو رمت من حكم أو حسن أحوالي لولاه ما كان من جن ولا بشر ولا جنان ولا نار لأهوالي له جمال كمالا ليس يشبهه قايد يقرأ خليفة وين لبس ما ملاجنا قا خليفة ياو أنا وين لبس من قا بيوا لطاو خو أنا ما خو comme ni ndande munako bay dama foré dama te munako te man dom duma tege man dom duma te ah ni indi nak qasida bi fekk bu woyé mam aladji moko top ak molem rek mam khalifa yi lolo tax lim bindi wer boko yobé ba azhar munu ci di dara ko xam nga am nga bañe ci pegg bi am nga alhaji mohammed zainabu ci pegg bi am nga ba cheikh omar ci pegg bi ñaan cheikh khalil te bo woyé sa bay taxaw ñoom ñep taxaw ñu jël qasida bi dem tribunal wa naxu ñew do dor ne impact wa lu ko ñew ne impact wa man ke ñew logique lepp dañ koy indi tek ko motax mu ne won de len mu modere sama téré al azhar motax mo fi ñeuk mool kene deg na ci ben way mu ne ko ma ban sey mo ñeuk mool azhar mu ne ko daade jamono 40 ba 50 mam khalifa ci dundam le mollu ni atu safa bi ak kibir ahmar na ngi koy bukhari rek mol ko fa na di tej ñom ñan ko xamne explication lim lim takhasus deng
ci naxu la dana ñew xol ko bam ci tak ne a ki nak amo lu ko ci dindi borom loxo bi nga baye len ma ñew te loxotul arabiyya mam khalifa bul fatina wolof la te mo ci man naari waji ñew xol xol ne a amo lu ko ci dindi ñi ra borom bayat mu ñew ci na baye mam khalifa yow yow la gëna daane ndax mo ne wal man qassahu bi wadih al bayani min bayni kulli bid wa sudani mule boma xam waxuma nahu waxuma lugha waxuma mantiq waxuma usul waxuma fiqh waxuma hadith mustalah yoy dama ne xam xam balagha bi ngeen ko kure wu yeen arabiy fokh ni yeen ko man yeen rek dama ne defiyé na ci kep ku ñu la ko wex na ñew ñu ko dañu bakku mu reede tahaddusan bi ni'mati al-wahabi bi rahmi anfi munkirin murtabi musalliyan ala rasul al-arabi wa alihi ulil ula wal-rutabi Desan dem dan hada desan fasul khitab ngok ci balaga lu wara be ci sorot sa dang ko jang fasul khitab bok ta takhallus takhallus moy dam def ci lamiya ba ci qif bi rubu'il bawani wa fi sinin al khali wa tastaya kull dam'in yahmi ka fadl ali dem banan yastaqbih al hur karnu bi kull ayn ghazali wa kull abyad ha wa kull ha وكل أشنب عذب يذري بشوك السيالي ما وكيف لا وهو عمري أصل لكل جمالي تقلو سنغوك ما ين تقول ما يوقف ين سلمى ليلى كيلجا ديدي دماني كي قام ممر تخوا من نوره كل بدر يبدو وشمس الزوالي لول ما تقلص واي فضل الخطاب مولا يلا وخ تي سوره الصاد نيسان باي وخنان هذا وإن للطاغين لشر مآب جهنم يصلونها وبئس المهاد هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار وقالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار قالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار إن ذلك لحق تخاصم أهل النار لول ما يفصل الخطاب ما قال يفجلكم جلقوا جل القرآن نهالا ولما انتدب الأشقى إلى سب إمام الأولياء الفضلاء نمدف جردت من قريحتي مهندا عقبا لأسقي به كأس الرضا ينكو كنجوا من دمان إنما يبقى متلموه خبير خبير من قصير في الدارين لك ورال من بسبب ست سيد الكونين الله أكبر آوى إبو يرقوا من قليفة لمدفل طرقي ويقال بالصفية لكي نخ نيا قمنا نعم تنيا أهل السنة لين نيا صفية لكي أي فير لين te soufiane kay nak bu doxtoru ñom diine ñu ñew senegal ba ak ci gambie ndax bo xolé duggal nañ diine ji ci amut ak jasi amut ak fetal ba tay bo ñewé senegal ak gambie même sen population bi xamé wo len ñoo niro pass pass ñoo bokku tabarakallah ñi ñi fi jige sey senegal ñi jige senegal sey fi loolu nak ahlu soufiane kay nga xamné ñoy ahlu soufa ñom la yalla waxon yu rutimi ne ko wasbir wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu wa la ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata al hayati dunya wa la tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta ñonu ci la mam khalifa bokku ahlu sufah ahlu sufyan ke tabarakallah defand tariqa sayyid ahmad tijan xamale yonuti yalla muhammad bam ko waye bam jeex yonuti bi dafa ubi rido bi rek ne ki kan la way mo gëna xam ci ni laaj ndax yonuti bi ma khalifa bi nako de def ne ana ma'i badrul kamal haythu yamilu qalbi yamilu xam nga lolu ku minu nit do ko wax bañe ne iza sara nas iza sara khairun nasi سرت خلفه وان حل يوما فالمسير بعيده مام خليفه نكو قارن واخ لو غنا جات داماني انا معي بدر الكمال حيث
haythu yamilu qalbi yadi la ilaha illa allah ba yonati bi ki kan la ki kan la mam khalifa sadd bayit nako hada habibuka ban hada samiyuka ban hada khadimuka fa'duhu min al-khadami lira nako wa mu ne ko bo xamul ki ngay wax te yagna xam moy sa soppe bi al mar'u ma'a man ahabba liko taxawa ci ben maggat moma sa ñoo ciyent yalla muhammad wala ñu ne dedet anas mi mbeuk neeg yonent bi li jeeyal ko fukki at mu ne yonent yi musuma wax lutax defo nangam wala lutax nga def nangam xamal ko man na beuk neeg de tay beuk neeg bo am ñaari minute dam ne ko lutax defo nangam wala lutax nga def nangam bo fi amé mindani kadalika wala ben ñu ci ko yonent mo rafet tedd waye anas djumna waye yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mo sutural mu tok rek mu ne kere ba hadith waye musuma beug beug bu mel non ndaysan ñu ne ben waye ñoo ne ko sang bi fa lay yalla bi bané dem ci aljana aljana ji nga xamne keur keur gi nga gi ci aljana yepp tabax juma yi jakkay dulu ci suba takusan timis ge suba nafila wirdu suba wi do takusan wasifa sikal su aljuma jokk mbokk def lu ba saraxe wax lu ba wa qulu lin nas husnan muneko yoy yep aljana rek la tay yow bu joge aljana yow muhammad ya ñu gëna kawé yow yaam ci dara jey xam nga liñ xam ci adina bo fi ando président bis yow ñu fal ko mu dem palé té fekk na bokkon ben nit président yëpp am nañu bokkolo nek ba ñéké goné wala dé ah waye kéré bañ ko falé kéré ngay tabbo mu doto bokk mom dé dé o jaas ngay ñaan ñu ci yalla muhammad nak mu né lool amul ci diiné yi sahaba bi né ko bo lé ja ya ñu kawé dara ja xam nga lu ko wax al mar'u ma'a man ahabba nit ak ki nga bëgg bu ëllëgé yeenay bokku dëkk aljana dengere motax mam khalifa ne ko ki moy sa soppe bi soppe kon gay mbeugue rek ka fi nek même tariqa sayyid ahmed tidiane tariqatul ahbab da tuddu moy tay xar soppe yi waye tariqa bo xamne tay ki ngay xaske comme li xew legi xasse serigne jamm mu xasse serigne te yalla neena won wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu allah adwan bi ghayri ilmin kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum thumma ila rabbihim marji'uhum faynabbihum bima kanu ya'malun muna xori mi sabu len qas yow na nga japp nitu yalla bokku ci categorie nitu yalla yu magi premier classe nga koy qas ngir sa serigne te sa serigne ak mom ñom xamantene ndax ñoy dege ci haradat ilahiyya te yalla na mu ne bu len def lool motax tafer rek fi nek même bo and ak serigne boko sopp do jeerino jangal mun yepp murid wala ni yamuta man yuhibbu shaykhana maf'ulan bihi la de man yuhibbu shaykhana illa ila mana ala wilayatal muna borom mun yepp murid muné du bëgg mukk sayyidi ahmad tijani ndere koku bala de dana nek waliyu mam khalifa ne lol mala koy bindal waw waw mu ko bind ci fan ci da'i falah ila tijani da'ani fawal ghiyas fa'abili da'ani dem nan wa anan mutayammu fi hawa'i wala imi fi hubbihi min humqihi aghrani mu ne wa huwa alladhi damina an-nabi wilayatan gis nga li muridihi wal mawt fi imani wa huwa alladhi nal al futuh bi jaddihi ñe de ñu ne bi jiddihi moy farlu silkan yafuqu zumruzan bi jumani wa huwa alladhi nazama an-nabi bi wirdihi silkan yafuqu zumruzan bi jumani wa huwa alladhi bi ulumihi wa bi sirrihi qad maddahum min faydihi al-ifani ñu ko tariqa bi balla mun wa sayiquhu katmiyatun katmiyatun فرديت ولا نابها لطفحني من انك ان رمت رضوان الاله وقربه خذ ورد احمد شيخنا التجاري وقت يقنا في لا قيمه لك نخ سيتي دونا تي لو نيه دوي تاجي ديل بن با نين اندك سيري ما سيري موي خليفه الحاشم محمد دا نا واخني من داي نانغونا مجيجيو نخ بوما مجيجيو كين دوغات سي ديو بي buñ ma xamé dootun xam kenn té loolu luma jël firndé xam nga yalla def na sax bu leen ci sédé nañ ko xam wama alim wama shahidna illa bima alimna
mbokki yusuf yi ñoko waxoon bañ jiñé bin yamin sakki cha potu bur ba ayyatu al iru innakum lasariqun qalu aqbalu alayhi ma la tafqidun qalu nafqidu suwa al malik wa liman jaa bihi himl ba'ir wa ana bihi za'im qalu tallahi ma ji'na linufsida fil ardi ma kunna sariqin قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه دم بس كرم ديسان نيوسين باي نقول يا أبانا إنما نكسر وما شهدنا إلا لما علمنا وما كنا للغيب حافظين واسأل قرية دكو دنقلات أهل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا للصادقون ديسان مليلين بل سودا لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله ان ياتيني بهم جميعا انه هو العليم الحكيم شيري دنجكاي خام تي نك سي ناور مو ني نيت بوكو سيكوت نيت امو دروا سيدي كو ني داي داي ولا ني تخاو في هي ديو ليكو باخ دا خام دا تي مو خامو مو ني فيك بوكو نيت توكي دا توكي جيكاي داي فيي اولا فينا بو نياب ياغي نغا وار فيي waye tukki ne feñal jikko ñaarel ba bu gene sekkut wandu soxna goro ñu bari bu ñu woro ci lay xiyar seen goro yi dana fi faran go fi faran fi lay faran ñu bari xex nañ ci wa wala amul gambe ta feede amna fa mom amna yeb deeng ak alal alal tamit day feñal jikko bu gene sekkut alal nit bu amna ko ak boko dinké 5000 francs mu reere mu la fay waaw té moy tukki ni ak gi moy tukki ni ci la jukay di feeng wa da qur'an fala rafata wala fusuq wala jidal fil hajj wa ma taf'alu min khair ya'lamuhu allah wa ay watazawwadu fa inna khayra az-zadi taqwa wa taqni yawmi lil ba sheikh abou talib fala tegi dañu dem kokoto li ma len di begele ci sen serigne xamne am ngeen serigne ma serigne ngeen talibé imam khalifa yi bu ngeen ñeken ku nek lam am nak xam nangum ngeen ko na yalla ko ko may waye sen may serigne mum rere wulen ko ko xamne mo ne bu ëllëgé defal ma fofu bayna xaw seydi cheikh abou mutali da nga dem kokoto 2008 ma ndak sama bay ak njabot gi ñu bari téwé won nañ ko mu xadam yi ñu ne xajal leen wa kër mam khalifa ñu ziaré fi wa kër mam khalifa ñew fek al hadj omar bobo moy khalifa bi mu yonne teranga bolé ci alal na bu ngeen jox e demé ngeen jox ko sharif ne ko moy suma hadiya hadiya imam khalifa nes sharif ne allah mam khalifa dan wax hal fi samaa'i sahun la asman fi wurina lolou moy ndax man na wax lo xamne neegi yetul la xam nga waxi dafa am neegi yetul meddi yetul etti yetul cabinet yetul waaw salle de bain yetul même am lo xal salle de bain koy wax la wax dafa gawu genn legi ñoko wax ñu rek fi nek so bayne ko ñu rek fi nek mune dana wax lo xamne di lañu jep tariqa bari na muqaddami bari nañ daawa kali bari nañ waye mbolo mi ñoko ko de bo ci genné mbolo mam khalifa yi mbolo mi geex mune bo ëllëgé bisangi ñew daf ko wax nako wax ci arab daf ne kullul mashayikh fi senegal saqitun illa khalifatul haj muhammad xam nga lu fi ni mune bisangi ñew lepp yi seen yi fi lepp day daalu ci suuf mune kenn rek kay juk kenn rek kay wax kenn rek moy taxaw ne mako man mako señ ma ami lijaba ji ndax sama baye mako jox jene ko cheikh cheikh jene ko jondi yalla muhammad mune moy khalifatul haj muhammad ha sen seri bobu mo ne mo legge yalla tew jani tew yalla tew jani tew ha safara ñu cene ko jurom ñaar fukk jini cene leg leg te cene bu nek jurom ñaar fukk jini malaika ñu ko te te safara bu ne hu rek am ñu reccele sen seri na dana lak kep ku don jamu yalla ak ku daawu jamu yalla sama nga ñewu ma ngay sanni fer ñent yo xamne terni bi shararin kal qasri
kanahu jimalatun sufurun waylul yawma idhin lil mukaththibin yalla yalla bol yalla yalla musul ni fen kadi amna yo xamé ni señ bi rawati na portable yi bes fen rek wasabi bañ mi xewé ba légui ko gis mi ngi sax señ ali neena ben way dafa ñew téléphone baayam ne ko baay du mo meena neewesti mu ne ko taw mu ne ko dama ubi whatsapp damay sab rek motax mo leen ñu daan neewati demat ñi sab rek ñi rek lolo deglu ho ne nan ñi rek tay ne youtube tay nek di yul rek youtube yu ma la ko wax facebook leppay fess leppay fess kon ah nga gis ne manela mam khalifa momu mu ne yalla tew jali tew ñu jël minbaru leer bobu nga xamne mom lay jang ca mujjatul murid indi minbaru leer bi moy pojom bo xamne pojom de la lumière moy minbaru leer bay bu mo djume nga corriger ma ah ñu ne cheikh yeugal cheikh ahmed tidiane ak jekka yamba moy toma yo khalifa bu rafet bi borom mu gi nga xey ku muñ safer ba bu mu yegum nak tey ko ba ci karam def ba yamal fofu ci reey ah ndeysan cheikh nani jallu dox doxinu yoonte yalla muhammad yoonte bi da wu dox ni teggi teggere ni gal non lay dawe kan yamshi taqallu'an yatakafa bin siyabin kama yasil al-ma'u mam khalifa ko wa bamna xajalane mo wonene yoonte yalla muhammad di doxé balaj babakar jamp ko ne ko ba ya yere nit ñi ah cheikh yi mu ne nak minbar bi koy tim parasol bi son baye ala japp la ñess moko tey kay ma wala ñe for ñepp ci gannaawam a derrière de lui ñepp ci gannaawam motax mam khalifa yi nako na ash-shaykhu hamidu raya til qawmi billahi lahi falaw dara ahla asri ma niltu min ilahi الشيخ ثاب لقولي وأذعن للإله وأيقن الكل أني إمامهم في الإله وليس دعوة ولكن شكرا لمن للإله فليس كالشيخ شيخ به يباهي المباهي بجده قد تراقى في حضرات الإله عليه أزكى صلاة ما إن لها من تناهي أسيبر والسلام عليكم ورحمة الله dem do fi conférence bo xamné ala kulli hal fekkena sa waxtan ba tay dik ci lol ñepp dik ci la waye na conférence bu melni mom gambi da nga leena ber da nga beral loxo gambi xoma da nga fi gisee ci tam ni gisee nga seen mom fu ci fi rek dal di xawa def nene waye sa conférence tay bi mom ogol marax sa wajur mo la ko wax kon تقدم عن المسير بعيد تقدم عن مسير بعيد لي لو رافيل لو سابونا لو ساغ الخليفه بي لو ساغ الكرم امرا جاب لاي نيس واي لو ساغ بي الحمد لله داك بو لو رافيت لي خالي واخ بو في مون صاح نيه بو نداغون سي ني باغاس تاكو كو تا ديم صاح نيه munuñu waxat ñu ñepp alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin muna ñew bu fi ñewon daw fi ci mbandu war ñaanam suñu borom subhanahu wa ta'ala fekke ren yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala may lañ ñu fekke ren te am nañu ko fekke won daw te fekke wuñ ko ren mo la defu len lu la yalla yobé lu lu cioberam rek le sun borom yobé ñu ni cioberam rek lu sun borom bayé sëriñ bi néna yalla ñem fi yaaka ñew fi fekké len ci jamm mo la ñu bu sant yalla na bu baax mo la mola ya khalifa da wax né
mune wéxala talibé ci sëriñam moy sëriñ ba lama ñaanalon dé gis nako lima bëggoon té misul borom defal namako mune lolu moy wéxal digënté sëriñ ak talibé sëriñ bi néla jëna ko wax mo bokku ko mune kom délégation bu mu andal tégué sa hadraba ñow fi ci gambi mune ñu and ak ñepp dëréfu alhaji abdullah ñess leen sëtu mawlaya khalifatul hajji muhammad ñess la and ak ñow fi mune mawlaya khalifa ñess daan wax ne ñun dé suñu tanki yi japp ba ci le foko tégg rek bo yëkëté rek fa tabarakallah dana am furus serigne bu neena serigne ñaar rek la bu le fekk ci defar la bi nga fekki mu defar la mo ne mo me dene elbeutu bu fekk ci len defar len mo ne la waxon daw rek lay delu label wa ren serigne bi neena ne roxos xoli ñen bayyi buñ wété di jëwante mo le senegal lo rek mo ñu tarrel waye bu du do jëw wo ra as xoli kon suñu borom dal man na taw suñu yërma na taw suñu xaliss mo le buñ dajé nak de réglanté gannaaw waye hey buñ deggo kenn ku nekk dal dana dal tul sa ka ba morom serigne bi neena na ra as xoli neen gem yalla neen ragal yalla neen top yalla neen baye yalla kenam ki ta baye di jambat jambat gi bari lol awma li awma la yow li ngay wax xamo suñu borom ko la ko beut ko jox la ko ko murulum det moneta lu gëna yeme baykat yi mune amul ben baykat bo xamne boone ko naka sen dekk num def yeen li ngeen defé nawet bi a señ bi a mosten de yow ko xamne mënulo saxal mëno ñoral yow mëno maye yow dañ lay may kula may may na la sant ko ñaanat ko mu doli nga gëreem waye do ko degg de defet mune suñu borom legi rayatu ko deera ñu la do maara mala de ko fakatalu ñu la gisu gu dara de bu ne de yu tere bu ñu teural bi de fofu ko yow mu ko wax nak da nga xam fo jëm yow xamoo da nga bok ci jëm ñu jëm ci digo ba am de yow xamoo da nga bok ci ñe dem ci digo ba am de wala bo boye ko ci digo ba da nga del wa sa kërëm de serigne bi neena kon do ma dama dal wott ga du wax ñaw mune neen bayyi lolu dañuy tarrel nit ki mune nit ki kenn ku nek kenn ku nek sa jëf dongu mo lay duggal hajjana kenn ku nek safan mo nga defel mo lay kenn ku nek safan ba nga def mo lay duggal safara gene yalla mo soñu ci kenn ku nek safa nit ki budde do ma dama na budde do ñaari baram yi bañ tek ñaari baram yi tanki ak yu loxoy yu tanki ak yu loxoy sañ ñari pakki bakkani pax yeb ñu sañ len amna ben way bo xamne 6 ci sel fa mune amna ben way bo xamne 6 la sant mune ko suñu borom dal dafa ragal mune ko ci lan la ragal mune nek bala ko wisa da yewal len mako ñu yew mune sañ len pax yi ñu sañ mune yeb len mako ci bir mune ko du lol de do ma adama mo do tous fum na bi dundu gram bu bi mi dal tasi tak montoram tak weram fokh ne mo gën ñep nak gënul kenn nak gën nga ku gën ku ragal yalla ku top yalla xol ba rafet lap yena bopam jamm yena bu somorom juri jamm ko ka gën ñep way do xaliss de xaliss kenn degg ko ne do ma dama bi dal tuduma sulal na ko xal ba kenn ko mo ne bisa la xira na ti lañuy wuté yobor bi
ñoo bëgg mi yalla xéra lo sakku muno ko am muna te muna képp ko sa wosila téel sa wosila japp ko topal ci kom bu fekké na bëgg nga parasa wu suñu borom sa sëriñ bu sékké tank dem ci suñu borom yëkëti bu tërëlé tërëlal bu parasa wu nga dal li hegg muna lol moy lan bahal bana defal defna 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 mom serign bi defal bu serign bi yegge ci yalla da nga yegge ci yalla waye serign bi buy julli di ñaan di saraxé yow nga ne duma def lenn lu baax yow nga ne dal man dal duma def lenn lu baax buma deere serign bi dal ba duggal hajjana melni serign bi ba yalla tabax aljana da ka yugal ko dom dox mune ko si yakar ay bo do dogo da xam de amana jumaaj mune amana jumaaj inshallah ni ko be yalla inshallah serign bi neena negal yalla bi ni ko be yalla lu ko tama ba yesi fi moko yegali moy kan moy yalla sun borom mune kenn ku nek deureum ba nga yek def def ko si kenn moko jox yalla mu geddu ko delo ko su borom lo moy taba jumaaji bamna cioj te inshallah du yag muk te du wute den ko senti si katanam mom yalla fi sen senam mom yalla man nak do dox bi nak moone mom la doxam bi sama dox bi moone doxam bi moko waxe te leralumako moone bu ko waxe te leraluko borom bi moone bu waxe na yalla ab dof ñew motaliko moone bu ko leralu ci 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 nan ci suuf nan dof lu mi tabaxe moone borom milliards yi ak millions yi la wax ñoña kenn ñu la tawax ñoña kenn mo ñew rek motali juma ci inshallah moone ndu commande ba dem ci ben dekk boba sun maxi alaj baba ko mu ñu dundu jenn ko yalla yeeram yokku leram mune ko ñu ko serigne bi lañu bëgg jakk ji mu tabaxu mune ko serigne cheikh oubil man mari auto bi serigne cheikh oubil man di mune ko duulé ko gëtte bam fess dañ ka duñ bam rasé sang bi daldi yang posam na duulé ko bam fess ñu duñ posam bam fess serigne bi na tay nak dama lañuy jaay serigne bi mu yaa mu na billahi wallahi ta'ala moy len tay la lan ñu ne ko serigne bi tay la bisu atine moy le suba lan la ñu ne ko serigne bi talata serigne bi ne len alarba ab dof yalla nako hebal lepp inshallah nako ñu sot ko ci neug yalla bi ko camion beton la sef bon sef fetel fer rajo yi wara jëm ci juma jek mokal yep bunti lepp daldi and ak masom daldi and ak masom entrepreneur lepp ana borom dekk mu ñew lacc borom dekk ñewon ko borom dekk mu ne ko don tabax ci maaji bu ñek ñu ne ko diw mu ne man mi dal may koy motali ci katanu yalla te suma pare nak buma kenn sant sant leen yalla ana entrepreneur bu ko won tabax ñu woko mu ñew mu ne ko ki mako jele dakar pour mu yeggali ko kon ko ya ko don liggey and len ngeen liggey ma fay len jakaja mu ne penal la mu ne kon nak sen juma ji inshallah dana hegg ci katul yalla ci man man ci sey sey yalla mo la mo ndukay gele de ñaan rek la man yalla ay nangu yalla du delo ñaan mo la suñu borom dal di delo ñaan ndax bo ne yalla yalla may ma alal bo ne yalla yalla may ma alal wala yalla yalla may ma li wala yalla yalla may ma li yalla ne malaaki ni len yalla wax malaaki ni len gis nga kele la may ñaan moko maye du ko murlo dengay gassul ci be souci
xaaral ma wotale ko ko fa ñu guddu waye xaaral ma dal ko wotale fa ñu guddu wala ben dafa ragol yalla na xaaral rag gi mu rag dama ko defon xaaral ma dal ko ëlbeutu ko dindi ko rag gi yow nga ne serigne bi lama ñaanal gisuma ko amul wallahi bo xamone liko yalla wontale dara do la dugg sa nek umpun de parenter fa carte ba la ko do xep waye xamone liko sun borom wontale mo ne sun borom dal du delo ñaan serigne bi neena kon geureum na sante na mu ngi ñaan yalla lepp luñ fi ñaan ci jotaay bi yalla yalla nang ko ya rabbi mu ne ndo mu ne wax ngeen affaire rabina yalla bawan ko serigne bi neena yalla ko fi yalla bawan neena min amin ya rabbi yalla yalla bawan rabina neena min amin ya rabbi da nga xamne keur gu nek dal rabina na fa duggu ci dooy sayyidna muhammad wala amin amin ya rabbi mu ne ko rabbi serigne bi neena yalla yalla ni ko rabbi neena min amin ya rabbi mu ne insha allah yalla do ko indi mu ne li ngeen wax dekk dekk talib la mu ne li mo koy firndel juma ay bayal bi ak nit ñi togaaji yiwu yiwu moy wa moy